لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko ñëk am. bul faté cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko ñëk am. assalamu alaykum mbokk yi ginaaw buñu santé yalla julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jamm leen wax nañu fi toujours ci suñu congé bi fi di noppalu ci suñu kër gi fi ci àll bi ñuy profité di leen présenter garabu mango bi nga xam ne jëmbat naa ko fii ñu wax leen si au moins ñetti njariñ mango nag nekk garab boo xamante ni yaakaar naa ni Sénégal moom kenn du ko réeree mbir ndax mango boo gisee mango bi ngay gis ni fruit bi muy doom bi ñuy lekk dara gënu ko bari ay ferñeent waaw lépp luy ferñeent rek ak vitamine maanaam vitamine yi ak sel minéraux yi mi ngi si kon boo day jël fruit bi laxatif la c'est-à-dire que seere d'abord du la yeb dana la dimbali aussi fortifier sa organisme yokk sa système immunitaire muy système yi défendre sa yaram kon fruit mango moom vraiment boo ko day jël yàlla mën na dimbali yu bëri si wàllu wér-gu-yaram nga am ko bu ñu xoolee xob bi nag ngeen koy gisee nii lu am njariñ la muy xobu mango ndax surtout ñi nga xam ne dañoo am diabète bu ñu ko dee faral di jël moom ñaari xob sax ba ñett xob mën nga ko baxal si lii sa ndox ak genn wàll di ko naan par kaasu ataaya dafay tax li ñuy feebaru bët bi ñuy wax rétinopathie diabétique du la gaaw a dal muy feebar boo xam ne dafay dal diabétique yi te yàlla mën na la si musal kon loolu war na tax ñu gën ko fonk muy xob bi soo ko dee jël yàlla mën na dimbali ba loolu di rétinopathie du la yàpp soo jëlee lii di xas mi am bant bi nga xas ko ngi nii boo ko xasee yàlla mën na la dimbali moom xasu mango bi boo ko utilisé muy xasu ceeb wala xasu tronc bi boo jëlee xas mi nga baxal ko dina la fajal ñaar benn bi mooy boo amee hémorroïde jàngoro hémorroïde daf si baax da koy saafara dafa baax si asthme wala ak sëqat aussi boo ko amee di jël xas mi di ko baxal di naan moom xasu mango mi yàlla mën na dimbali soo koy xas nii rek maanaam di ko naan yàlla mën na dimbali yu mel ni feebaru sëqat ñetteel bi mooy xas mi aussi dafa baax si faj li ñuy wax hémorroïde bu amee jàngoro kajoor muy hémorroïde di ko baxal di naan moom xasu mango bi yàlla mën na dimbali tàggoog moom loolu muy njëriñ yoo xamante ne mango am na ko si wér-gu-yaramu doomu aadama sooy jël xob yi nag di ko baxal su dee xob bu tooy bi bii nga gis ni muy xob bu tooy bi boo si dee jël ñett bu dee xob bu weex bi juróom-benn nga si xob bu wow bi juróom-benn nga si bu wow bi donc booy jël fii bu tooy bi looy jël si bu tooy bi da ngay jël double bi si bu wow bi ndax kii dafa xaw a bari ndox moo tax kii dafa manqué ndoxam donc booy jël yu bu wow bi moom mooy ëpp quantité booy baxal que xob bu tooy kon loolu lu mat a xam na ngeen bàyyi xel si garabu mango ngeen di tàggu suñu joxaan seen benn émission jërëjëf. Une boutique biotique en partenariat avec Muslim moo leen di présenter une gamme de produits 100% bio 100% naturel sans effet secondaire pour un traitement définitif contre l'éjaculation précoce góor ñi nga xam ne éjaculation précoce moo leen sonal wala dañoo am faiblesse sexuelle maanaam dañoo néew kattan ñu bëgg ci un traitement définitif wala sax dañoo am problème azoospermie maanaam seen man yu dafa woyof seen sperme dafa woyof ñu bëgg ko renforcer fortifier ko wala sax góor ñi nga xam ne dañoo yor ay awra yu gàtt ñu bëgg ko yokk am nañ ci pommade bu hyper efficace am nañ aussi un lubrifiant très efficace 100% bio 100% naturel pour neexal say baax lool si jigéen ñi góor ñi ñoo koy utiliser am nañ aussi un traitement hyper efficace un traitement définitif contre ndoxum siti
wala sax ñi nga xam ne seen yaram yi dafay xasan wala sax mu jural leen une mauvaise haleine wala ay ballonnement yoo xam ne pratiquement ndoxum siti bi moo koy causé am nañ ci un traitement définitif 100% bio 100% naturel hyper efficace. nañ aussi un traitement hyper efficace contre hémorroïde interne ak hémorroïde externe bi nga xam ne dafay waral awra bu gàtt dafay waral aussi néew kattan bu fekkee ci wàllu jigéen ñi la dafay indi perturbation des règles mën na la tere am doom. am na aussi un traitement hyper efficace bi nga xam ne ba tey hémorroïde bi moo ko causé bi nga xam ne day waral constipation ak biir buy kurkuri lépp loo ci mën a am rek incha allah suñu produit bi traité hémorroïde bi daf koy saafara et 100% bio 100% naturel sans effet secondaire. képp ku si bëgg mën nga ñu contacter si 77 982 98 82. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج